asalaamaaleykum suñu mbokki terminal yi ñoo ngi leen di ziar tey dañ leen bëggoon a jàngal lu am solo wala boog ñu fàttali leen ngeen gën a xam gën a comprendre la décolonisation en Asie. ñëw ci Inde dañu gis ne njëkk loolu première vague de décolonisation lu jëm ci wàllum bëgg am sa indépendance su bopp sa indépendance su réew mi ngi amee ci Asie kon du caagi ne Afrique lay jiitoo de Asie la jiitoo waaw kon loolu neen ko xam bu baax bu ñu xoolee nag Inde moom dafa am jot naa am ay xeeti forme d'émancipation wàllum libération yu wuute yoo xamante ni amoon na ci biir Inde gis nga ko noonu ndax ci biir Inde moom ñoom britannique yi nga xam si ñoo leen colonisé woon ñoom dañ doon jéem a préserver yi gën a am solo ci seeni intérêt waaw maanaam ci wàllum diisoo waaye di sàmmale seeni intérêt loolu mooy li nga xamante ne moom la britannique yi doon def ci biir Inde bu ñu xoolee tey jii par exemple ñoom Inde nag décolonisation pacifique la woon nekkul woon benn décolonisation boo xam si da ngay jug xeex ak guerre ba am li nga am donte moom mën naa wax ne décolonisation violente la rek ndax liñ jot a def ci ay di si jot a dee ci ay nit rek def décolonisation violente waaye du pacifique dëggantaan waaye nag gannaaw nii lañ ko jàngalee ci leçon yi ngeen jàppee ko noonu moom day décolonisation pacifique la nee nañu léegi nag bi nga xamante ni dañuy bëgg a leeral nan la évoluer moom Inde anglaise bi ba ci njeexintalu seconde guerre mondiale ndaxte bu ñu xoolee ci ay depuis 1857 maanaam Inde dafa nekkoon benn colonie waa britannique yi benn colonie britannique yi bi nga xam si maanaam ki ko jiitu woon ab gouverneur général la woon boo xamante ni moom la ñuy wax wala bokk maanaam le vice-roi des Indes bu ñu xoolee ci 300 millions d'habitants ña nga fa woon te amoon na wàllum développement lu jëm ci wàllum culture bu ci wàllum mbay wàllum ceeb wàllum ataaya ak industrie textile ndaxte fi mu toll nii mën naa wax ne Inde moom daanaka mën naa wax ne ab caq la woon boo xamante ni empire colonial britannique da ko takkoon rek nga léegi nag ñu jéem a def lu jëm ci wàllum bourgeois ci côté industrie bi ak commerce bi nga xamante ni ay école ak université anglaise tàmbali di am di feeñ bourgeoisie xam ngeen ko fi jàngoon nañ ko wala prolétariat bourgeoisie yi léegi nag li ci gën a am solo foofu noonu mooy ci atum 1885 parti du congrès ci lañ ko maanaam créé wala boog ñu tuddee ko congrès national indien wala Indian National Congress ci atum 1906 nag ci lañ fondé la Ligue musulmane kon ñaari parti yooyu mooy ñaari parti yi nga xam si ñoo am ci biir Inde kon 1885 parti du congrès moo jiitu woon Ligue musulmane kon loolu neen ko bàyyi xel bi nga xamante ni ñoom indien yi participé nañ ci première guerre mondiale ci doon jàppale Grande-Bretagne gannaaw loolu da doon xaar ay changement ci biir réew mi jàpp na ñoom dinañ leen neexal jàppale leen ba dund gi léegi dootu métti ci mel noonu waaye système bi nga xam ne moom lañ fi tegoon système de hiérarchie bi nga xam ne moom lañ fi tegoon te ñu instauré ko ki ko instauré woon mooy nouveau statut de 1919 boobu noonu moom doyul woon maanaam doyul woon nationaliste yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir Indien nationaliste moom
bu ñu ko bëggee xam mooy ñi nga xamante ni nationaliste mooy koo xam dafa bëgg réewam wala dong nag mooy ko bëgg réewam di xeexal réewam di def lu aju ci réewam kon loolu système bi nga xam ne moom fa tegoon gannaaw maanaam bañ nekkee fii di xaar ay réforme système bañ fa tegoon maanaam doyu leen ci 13 avril 1919 nag foofu la nëx-nëx yi tàmbalee am ci biir Inde gannaaw ba loolu amee nag ñu daal leen ni réprimer bu baax a baax ki leen doon réprimer moo nekkoon brigadier général Daya moom moo leen doon def loolu répression nag xam ngeen ko répression mooy di leen teg ay tartara yi moomut yi mel noonu nga xam te ca mujjante moom daal dafa li mu bu ñuy def mooy dafa tiiri woon ci mbooloo ma ci Amritsar kon loolu mooy première trouble yi nga xam si moom lañ wax ci leçon bii di jàngale Inde ci biir Pendjab Amritsar ci biir Pendjab ba loolu mu defoon tax na mu rey 379 morts ak 1200 blessés ci rang yi manifestants yi di ngeen noonu léegi nag gannaaw loolu nag ba loolu amee dëggantaan Mahatma Gandhi daal di lancé ab campagne de désobéissance civile mooy maanaam léegi daal désobéir mooy bañ a toppati dara bañ a toppati lenn ci li nga xamante ni moom dañ koy diglee dañ koy bëgg di leen ko ga maanaam forcé ka def yëf daal désobéissance mooy maanaam bañ a topp seen ndigal ci yi nga xamante ni moom lañ daan nekkee ci biir Inde civil mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew mi di ko def mu daal leen ni ñaax ci ñu gën a attaché wu ci seen jikkoy traditionnel ak jikkoy aada yi nga xam si ak jikkoy spirituel yi nga xam ne moom lañ daan def seen xeeti diine yooyu rek yi amoon ci société bi indienne ci août 1920 ngir lan loolu noonu mu doon def désobéissance boobu noonu ngir am autonomie interne parce que autonomie interne xamante ni au moins des na leen may benn autonomie boo xamante ni interne lay doon maanaam liberté boo xamante ni maanaam dafay circuler ci biir réew mi doon liberté boo xamante ni maanaam liberté bu law la ba génn kon loolu mooy li nga xamante ni jaare ko ci ay moyens ay jaaruwaay yu aw yoon yu jaar yoon ak te jàmme loolu mooy li nga xamante ni moom la jikki efficacité jëfam jooju mu jëfam nag dafa ubli ndax bañ ko tàmbalee def rek moom lu bari daa tàmbalee kii daal ndax loolu moo taxoon nag maanaam britannique yi daal di tàmbali nag jël ay réforme changement yu am solo ci atum 1935 rek statut du gouvernement bi nga xam si moo jiite woon Inde dafa joxe benn autonomie interne boo xam si restreinte nag bu limité du ca autonomie la boo xam si moom ci biir réew mi dafa law ci biir réew mi ba mat sëkk léegi nag ndax boobaa lu tax mën na dafa limité autonomie la boo xam ne amul njëriñ mooy Grande-Bretagne booba moo doon conserver maanaam moo doon garder wàllum contrôle des finances de la politique étrangère politique intérieure loolu boo ko defee yow loolu ban réew mi ban njëriñ la amati interne bi ma autonomie bi réforme yooyu nag après nag gannaaw ban jëlee réforme yi mel noonu ñu daal di juger réforme yi daal leen ñu daal di atte ne kat réforme yi ngeen jël doyut te ki ko doon def mooy parti du congrès kon réforme yooyu ñu jëloon ak maanaam bëgg a indi ay yeneen réforme maanaam joxe leen autonomie interne restreinte loolu noonu moom mooy Indian Act moom la ñuy wax Indian Act na ngeen ko bàyyi xel bu baax ci atum 1935 ci août 1942 nag nga xamante ni booba ñoo ngi ci biir seconde guerre mondiale bi parti du congrès bi dafa voté benn résolution
résolution boo xam si moom dafa réclamer dafa jékki-jékki rek réclamer maanaam ne Inde am na indépendance immédiate de l'Inde moom la ñuy wax quit India moom mooy parti congrès moom loola def ci atum ci pleine guerre mondiale bi pleine seconde guerre mondiale ci 1942 ci loolu nag Churchill daal di bañ maanaam ci argué leen ci ñu xaar fin de la guerre ba loolu amee nag maanaam campagne de désobéissance civile daal di jugaat nga xamante ni gannaaw loolu répression bu tar moo ca topp bañ defaatee désobéissance civile campagne boobu ndax ci loolu ci biir campagne bi ci biir ma répression yooyu mel noonu tension yi dafa yéegoon ca kaw dafa amoon doole dafa maanaam fitna yi aggravé wu lool te li ko waraloon mooy jëm ci wàllum xiif mu tar mi nga xam si moo amoon ci diggante 1943 1944 ndax 1942 lañ leen defoon loolu Churchill refusé ko gannaaw loolu nag ñu daal def désobéissance civile affaire bi mag répression yi ñëw xiif mi tàmbali ngoog 1943 44 léegi nag maanaam nan la Inde amee indépendance am mujjee amee indépendance am waaye tamit nan la xaajaloo bi nga xamante ni Clément Attlee ñëw na ci gouvernement britannique bi après bañ capituler japonais yi maanaam après bañ capituler japonais après bi nga xamante ni moom la japonais yi capituler français yi ci biir Indochine su ma jumut négociation yi dañoo tàmbaliwaat nga xamante ni dafay bi nga xamante ni maanaam opposition am na diggante parti du congrès mi nga xamante ni moom li mu bëggoon mooy l'unicité de l'Inde maanaam fexe ba état indien moom am unique xam si maanaam benn état indien kese mooy am amul beneen waaye ligue musulmane bi nga xamante ni moom la Muhammad Ali Jinnah jiite woon moom dafa doon ragal ne kat bu fekkee état indien lañ def kat boo moytuwut maanaam bu état indien amee boo moytuwut jullit ñi dees na leen xoqatal yenn xoqatal yu métti léegi nag moom nag Muhammad Ali Jinnah mii moom moo réclamé ñu créé ñaari état yu bokkut benn bi pour jullit ñi beneen bi pour hindu yi léegi nag mboolem plan yi nga xam si moom dox jàmm yi nga xam si moom la Grande-Bretagne doon def yëpp dañoo échec gannaaw loolu nag guerre civile bu metti daal di judduwaat boo xam dafa opposé nag léegi nag nekkatul ay maanaam désobéissance civile ak yu ma xamut waaye léegi nag diggante jullit ñi la ak yéefar yi mën naa ko wax kon désobéissance civile ñaari yoon la am première bi mooy bi nga xam si moom laaj nan seeni droit gannaaw deuxième guerre mondiale ba leen jàppale ci guerre bi ñu bañ wala boog maanaam gannaaw bi nga xamante ni maanaam jàppale nañ leen ci première guerre mondiale la bëgg wax ñu laaj seen ay réforme di doon xaar ay réforme waaye système bañ fa tegoon neexu leen ñu def désobéissance civile Gandhi moom moo ko kii woon léegi nag bañ demaatee ba nga xamante ni tey jii jekk-jekk nañ daal di proclamer seen indépendance ci août 1942 moom la ñuy wax quit India te parti du congrès defoon ko te Churchill refusé ko bañ ko dañoo defaat beneen désobéissance civile léegi nañ ñëw ci bi nga xamante ni
loolu am na maanaam violente guerre civile boobu tàmbali na jug ku ñu wax Lord Mountbatten moom dafa proposer benn plan de partition proposition boobu noonu mi ngi amoon ci diggante 3 juin 1947 jàpp leen date yi bu baax ñaari parti yi accepté ko woon ñaari parti yi daal koy mujj accepté nag plan de partition boobu noonu léegi nag projet de loi de l'indépendance moom la ñuy wax bill moom dañ ko voté léegi nag addinay Inde maanaam laa bëgg wax ne waa Inde ci boppam dëggantaan daal di am indépendance ci 15 août 1947 waaye nag dafa mujj ñàkk ak bennoom maanaam dama bëgg wax ne dafa xaajaloo ndax indépendance bi bañ ko amee ba noppi dafa jur ñaari état yu bokkut ñu koy wax Inde ak Pakistan kenn ku nekk am premier ministre kee am fa Jawaharlal Nehru kee am fa Liaquat Ali Khan moom nag ndeysaan dañ ko assassiné yal na ko yàlla yërëm ndax ab julli la woon 1895 assassiné en octobre 1951 kon mi ngoog kon 1947 la woon ba 64 lépp la ko toog premier ministre moom dañ ko mujj faat gannaaw loolu bi nga xamante ni ñaari maanaam état yi am na nag léegi nag ñu fas yéene kenn ku nekk ñu ber la fa nga war a ne jullit ñi ber leen fii kii ber leen fii léegi nag maanaam transfert de population yi tàmbalee am ñu tàmbalee di jël population yi di leen yóbbu fii jël population bi yóbbu fee nangam waaye nag jël boobu ñu doon jël noonu kenn ku nekk ñu jël yóbbu la fii kenn mu jël yóbbu la fee dafa àndoon nag maanaam benn événement sanglant ndaxte dafa amoon ay xeeti ñu bari daal mën naa wax ne ñoo ci doon daj lu méttee métti mbir yu métti mën naa wax ne deret moom foo ko dégg rek xam nga ne da nga gis ne ay gaañu dina am ba ñu dee sax mën naa am boo xoolee 6 millions ci ay hindu ak ay sikh génn nañ Pakistan jëm Inde 8 millions ci ay musulman ay jullit sama mbokk jullit ñi génn nañ ci Inde jëm Pakistan waaye nag mbir ma yëmul foofu Pakistan ci boppam mujj moom tamit séddale ko ci ñaari état Pakistan ak Bangladesh ñoo ngi ko proclamé woon ci atum 1972 waaye nag maanaam Bangladesh indépendance mi ngi ko proclamé ci atum 1972 waaye Pakistan reconnaître ko woon lu dul ca ba nga xamante ni 1974 jot na ñu door ko reconnaître loolu mooy li nga xamante ni moom lañ mën a wax ci gàttal ci Inde lépp loo xamante ni leerul ci noonu leen koy jéggalu ñaan suñu borom yéen ñëpp ngeen jàll am succès ci seen bac ñu ngi leen di ñaanal bon début